bu sa tànk yi màggul te nga yàgg koo entraîner mën naa am exercice yi ngay def moo baaxul. essayel 4 exercice yi ma lay bëgg a woon. exercice yi maa ngi koy def ci sama deuxième leg day ci semaine bi. fi may commencé mooy squats dama koy def 2 fois par semaine. fii dama fi def 5 fois 8. moo ànd ak forme bu baax ak concentration bu bëri. squats fépp ci sa tànk bi lay entraîner si kanam ak ci gannaaw ak ci côté yi. bu jógee foofu nga ñëw fii def hip thrust. bii suñu mbokk jigéen ñi ñoo si ëpp luñ koy def mais lu baax pour góor la. fii da nga fiy def 4 fois 10. hip thrust ci sa gannaaw lay liggéey sa gannaaw tànk yi lay entraîner. mais lu am importance la ci physique bu rafet. boo jógee foofu nga ñëw fii def leg extension quads lay liggéey maanaam ci sa kanamu tànk bi lay liggéey. defal 4 fois 10 ba 12. set bu nekk nga jéem a yokk sa poids ndax mu gën a metti nga koy gën a yegg ci sa muscle bi ngay liggéey. après nga def lunges. fii da nga fiy def 3 fois 12 mu nekk sa dernier exercice ci jour bi. tànk bu nekk nag laa wax nga def ci 12. bii ça dépend ci ni nga koy defee mën na liggéey ci sa kanamu tànk wala ci sa gannaaw tànk. kon essayel exercice